أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. waaw yaa ala daaril arxam yéen waa daarul arxam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Mor Binta Mbub moo leen di nuyu lu bari di leen siyaar di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ni atum gàddaay gi 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi tàmbalee ci robon inna laa istafa aadam mu nekk suñu ñetteelu leçon ci Ala Imran di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. suñu borom ni inna allaha naka bur yàlla istafa tànn na aadama wan waan ak noo wa ala ibrahima ak ñooñu ibrahima wa ala imrana ak ñooñu ibrahim alal alamin ci bindeef yi. gis nga ñeenti tànnit yooyu ci la yàlla tànn njabootam yi mu yónni. waaw bi jaalil anbiyaay def yonent yi min aslim ci seen ngërt suriyatan ay sët baaduha lenn min baadin jóge ci doomi lenn. waaw wallahu bur yàlla samiun aji dégg la moom yàlla alimun aji xam la. nee na is xaalat fàttalikul ba nga xamee ne wax na imraatu imrana soxna si imran muy kan ànnatu bintu faquza la maasinat ba màggate wastaaxat mu soppalil waladi. nee na ci doom fa daatillaha mun na ñaan yàlla subhanahu wa taala waasat mu daal di yëg bil xamli ci ëmb ba. ndeysaan ndax dañu daan def képp koo ci xam ne ñoom bànnu Israel la am nga doom rek da ngay nisar doom joojee bu dee góor nga may ko ki nga xam ne mooy baytu muqaddas doo soxla xëyam doo soxla ngontam muy liggéeyal jàkka ja. léegi nag boo xamee ni nag moom ki koy denc mooy imran Annatu bintu Faxosa la denc mooy kiy jur sittuna Maryam mi jur Isa. mu ne rabbi yow sama borom ini naka man nasartu nisar naa an ajala ma def làkka ñeela maa fi batni li nekk sama biir mu arar muy lu ñu goreel atiqan xaalisan min sawaxili dunia li xidmati baytil muqaddas nekk ku liibar ku ñu goreel ci soxlay àdduna ngir liggéeyal néeg bi. fa taqabbal nangulal min nii ci man lii ma ëmb innaka naka yow yàlla anta yow sami aji dégg nga ñaan alalim yaa aji xam yéene yi. imran daal di faatu fekk boobu moom mi ngi ëmb. imran faatu na fekk na Annatu moom nga xam ni moo bintu Faxosa moo jur Mariama bii muy ëmb Mariama imran faatu na. nee na fala ma wadaat ha bam ko wasinee wala data jaariyatan mu jur ko muy ab jibéer muy xale bu jigéen. wa kaana tarju an yakuna xulaaman mu nekkoon di yaakaar ni xale bu góor lañ koy may is ngir lam yàkkun yu xarriru mënta nekk kuy liibar mën a féetewoo jàkka ilal xilmaan lu dul ay xale yu góor. xaalat mu daal di wax moo tasiratan di aji ngantu lu nu rabbi yow sa borom indi nag man wadantu wasin naa ko jur naa ko on saa muy jigéen. mu indi fi jumlatu itiraat wallahu alam yàlla aji xam la bi ma wadaat ci la mu wasin. yàlla xam na la mu wasin de bu dee yàlla dong du jar mu koy wax. waaw mu ni nag moom Annatu walay sa sàkkaru déet góor bi ma sàkk woon kal un saa mu mel ni jigéen bi ma may
yemuñu waaye nag yéene ja yàlla feeñal na ko ci lim ko may muy jigéen ndax surtout na Mariama ku doyan waar la waaw way ni naka man nag samay tuwaa tudde naa ko rek Mariama nag ci seen làng mooy abdatu rek ab jaam mooy xaadima kuy liggéeyal ba tey jàkk ja bu dee caaro nag Mariama mooy sàkkuwaay góor laa bëggoon waaye nag nga may ma jigéen waaye jàppe naa ko noona way ni naka man u'iizuha maa ngi koy musulul bi ka ci yow suriyata ak sëtam doomam min seytaani rajim ci seytaani mu ñu jam wa fil hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min mawludin yuulat amul kenn kuy judd illaa masahu seytaan lu dul seytaane laal na ko cuut na ko ci wet yéena yuuladu fa muy juddoo fa yastailu mu daal di takku saari xandi aji xaaju kuy juddu ku nekk rek ci àdduna iblis dana la tuuse loxoom jam la ay baaraamam nga yuuxu ba mu des surtout na Mariama ak doomam mi nga xam ni mooy Isa loolu la yonent bi wax seyxaani wax nañu loolu ngir muslu maam ju baax jooju nee na fa taqabbalaha nangu na ko rabbuha borom bi daal di nangu la mu nisaroon nangu ko Mariama ci yaayam bi xaboolin ci nangu goo xam ne asanin gu rafet la waan bata saxal na ko màggal na ko nabaatan muy gàncax asanan gu rafet waaw ansaaha yàlla màggal na ko bi xuluxin asan jikko yi rafet fa kaana nekkoon na tan butu di màgg fil yow mi ci bis kamayan butul mawluud naka xale di màgge fil aami ci at noonu la gaawee màgg moom Mariama bu mu juddoo waaw waatat mu indi bihaa ci moom ummuha yaayam li ahbaari sadanatil muqaddas baytul muqaddas yaay ja daal di koy leew nag indil ko fóoree jàkka ja baytul muqaddas fa xaalat mu ni doonakum jàpp leen asi nasira bi la nisër ndax dama ni woon bu juddoo dama koy may jàkka ji seen doomu ilimaana fa tanaafasu ñu daal di wujje fiha ci moom li anna bitu imaamihim ñu daal di xëccoo ku ne ni maa ko yar ndax sunu doomu imaama fa xaalat Sakariya ni ana axaqu biha maa gën a yey ci moom li ana xaalata ngir tantaam isaahu bintu faxosa bokk ak anatu bintu faxosa ndey ak baay indi mi ngi fi man moo tax yonte yàlla yaxya di doomu ndey ci Mariama kon nijaay la ci Isa fa xaalu ñu ni la déedéet yaa yor tantaam doyul sunu doomu ilimaan moo konte ata naqtare am bett ne tegoo ko ay bant fantaloxo ñu daal départ waxum tis atun wa isruna ñaar fukk lañu ak juróom-ñeent ila naar di ordon ci dexu ordon waa xaw ñu daal sànni aqlaa moom seeni xalima ala man sabata ci képp koo xam ne sax na rek sax na ca dexu ordon waaw ñu daal di boole seeni xalima sànni ko ci képp koo xam ne rek sa xalima sax na filmaa yi ci ndox mi déegul wasaayida mu yéeg di tëmb foo awlaa biya moo gën a yey ci yar ko ñu daal di sànni seen xalima yépp diig fa sabata mu daal di sax xalamu Sakariya xalima Sakariya fa axasa mu daal di jël ki nga xam ni mooy Mariam wa bana laha xurfatan moo tabaxal ko am néeg fil masjid ci jàkka ja bi sulamin ci eseel boo xam ne laa yasadu du yéeg ilaya ci moom xayruhu ku dul moom wa kaana nekkoon na yaatiyaa di ko dikke bi aklihaa ci lekkam Sakariya di yéeg fa Mariama nekk di ko indi lekkam wa surbiha ak naanam wa dooniha ak diwam waaye bu ñëwee fa yeju day fekk indaa fa moom faakeeta sayfi fruit buy ñor ci jamono yi été fi sitaay ci jamono hiver wa faakeeta sitaay ak fruit boo xam ni jamono hiver lay doon fi sayfi mu fekk ko ci jamono été mu yore ko kama xaala taala na ko yàlla waxe ni wa kafalaa yer na ko Sakariya yer na ko kullama daxala fépp fu mu duggee alayha ci moom Sakariya wa al mihrab
fu mu dikkee fa mu nekk rek wajada fekk na indaa fa ma risqan wërsëg xaala mun yaa maryamu maryamu anne lakki fan la ñeele asali foo ko jëlee loolu nag borom kër bu nekk war na la ci sa njaboot góor gu ne war na la ci sa jigéen bu yoree loo xam ni kat valeur la jar na xaalis ci joxoo ko nga laaj ko li ko fii foo ko jëlee Sakariya noonu la waxee ak Mariam xaalat Mariam wax ko muy xale bu tuuti ne o moom lii min indillahi mi ngi tukkee fa yàlla yaati nii bihi yàlla ma koy indil minal jannati mi ngi jóge àjjana allahu akbar inna allah nag buur yàlla yarsuqu dana wërsëgal man yasaa ku ko soobi xeeri isaabin ci lu amul benn réglé waaw foofee nag waalima Sakariya daal di xam ni bi mu gisee loolu fur wi nga xam ni jamono yi muy dikk day fekk fenn amatu ko rag na fur wi ñor ci été muy dikk ci weer bi ñor ci weer muy dikk ci été waalima Sakariya xam ne anal qaadira ki attan alal ityaani ci indi bi sëyin ci dara min xayri inihi ci lu waxtoom xaadirun aji attan la alal ityaani ci indi bil waladi ti toom alal kibari ci mage wa kaana te moom nekkoon na moom Sakariya dégg nga Sakariya nekkoon koo xam ne amul njaboot te itam néegam bi yëpp raat nañu ñëpp faatu nañu moom rek moo des ci amagul doom foofee nag la xamee ni daa mu daal di woo ñaan Sakariya rabbahu boromam ba mu duggee mihrab ba ngir julli ci xaaju guddi xaala man rabbi yasna ab li mayal lii ñeen mi la du ko tukkee fa yow suriyatan doom tayyibatan ju teey ju yiw innaka naka yow samihu duha aji dégg nga li nga xam ni mooy ñaan Sakariya ba mu ñaanee rek ñaan gu sell googe ca xaaju guddi doogi nelawam ci kiimaan yu rëy yooyu mu gis dégg nga wa qaa'imun yusalli fil mihrab foofa muy jullee ca mihrab ba fa naadat woo ko malaykatu malaaka yi muy jibril wa qaa'imun mu taxaw yusalli di jul fil mihrab ci mihrab ba ñu ni ko wa qaa'imun yusalli fil mihrab anna allaha naka bur yàlla yubasiru ko dina la bégal bi Yaxya ci doom joo xam Yaxya lay tudd musaddiqan aji dëggal la bi kalimatin ci kàddu koo xam ni minallahi mi ngi tukkee ci yàlla dina dëggalal yonti yàlla Isa waaw ndax kat li tax ñu tudde kalima ñi ngi ko bind ci kàddu kun wa sayidan ab sang lay doon moom Yaxya asuran wa asuran tey koo xam ni ku ñu kaarante la ku ñu xañ jigéen la ndax moom musta ittewoo wàllu soxna noonu la ko yàlla bindee gis nga kon la yàlla namoon ci yamale foofu askan wa ca Sakariya ba amul doom ba mu ko ñaanee may na ko doom waaye feeñal na ko ci Sakariya asooral la musta ittewoo mbirum jigéen waaye wa nabiyan ab yonent lay doon mina saaliina bokk ci yiw yi yonent bi nee na sallallahu Sakariya Yaxya ku baax ruwiya annahu lam yaamal xatti atan walam yaxuma biha mësta jëf ñaaw jëf mësu ko ittewoo xaala rabbi Sakariya nag daal di waaru ndax màggat na ndax moom am na téeméeri at ak ñaar fukk waaye soxnaam am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent ginnaaw noonu la màggate ci yàlla nee na ko dinaa la may doom mu waaru xaala Sakariya wax rabbi yow sa an nii yakkoon naka lay nekkal ñeema xulaamun xale waxat balaxa nii te jot na ma nee na al kibaru ak mage ndax téeméeri at ak ñaar fukk am na ko wamraati sama soxna si aaxiru nekk di aji jërmel aji jaasir am moom itam juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett xaala yàlla ni ko mbir mi daal te saalika na ko noona seenu màggat teguwul ci loola allah bur yàlla yafal dana jëf maaye saaw lu ko soob xam nga loolu lu doy waar la kon laa yu gisu anu sa in dara du ko lottal wala isaari asil xudratil asima ci feeñalu kartan gu màgg gi al amahol sual
kattan gu màgg mooy lan la fur ya daan dikkal ki nga xam ne mooy Mariama al amoo moo ko yekkal su aal laaj luy jaawab yaa ngir ñëwuyu ko wala ma taaxat nafsu ila suratil mubassar bi ba bakkanam nag soppee ñu won ko nag gaaw li muy soxla qaala rabbi mu yow sa borom ijal lii defal ma ayatan kiimaan ci màndarga boo xam day tegtale ne sama jabar ëmb na qaala mun yàlla ni ko ayatu ko sa kiimaan ci ne ëmb na maanaam daal carnet bi nga xam ne daal masalan li ko bu doon ci nun daal bala ngaa xam lu mel noonu soxna si daa dem visite ñu bindal ko carnet lu mel noonu lay laaj am lu ko wóor mu ne ko anda tukallima nga bañ a wax ak naasa nit ña salaasata ayaamin lu wuteeg tur yàlla rek boo ko bëggee wax doo ko mën a wax waaw ñetti fan yàlla ilaaram san lu dul junj gis nga junj googu kon fa tabarakallahu boo nekkee ci dogub tur yàlla gis nga kon ñu bëgg laa wax lool leneen lu dul tur yàlla junj ga du nekk loo xam ne kon lu aay la ndax lu yàgg am la Sakariya xëy rek lu mu bëgg a wax du ko mën a wax muy junj rek di liyaar ilaa ramsan pour yàlla ni ko waskur tuddal rabbaka sa borom fàttali ko ka seen lu bari wa sabbih te nga sabba maanaam julil bilaasi ci waxtu ngoon yi wal ibkaar ak xëyte muy njaal mujj bëccëg ya ak njaal benn ya wal ibkaar kon daal fa tabarakallahu yaa ala daaril arxam seen leçon bi fii lay yem incha allah ba altine ak jàmm asa bayaanu linnaas wa udan wa mawisatun lilmuttaqin saddaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim